xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuy war leen de rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci juróomi million ci sunuy koppar loolee nag di mbir mi nga xamante ne ni moom la municipalité bu Daaru Salaam dugal rek ci njëndum fourniture scolaire bi ngir jàppale élèves ya nekk ca commune am boobee ngir ñu waajal ubbiteeg école gi dinañ ci déglu yëglub monsieur Moustapha Thiam di maire commune boobee ginnaaw loolu mbokk yi fas yéene ne ñu àddu rek jëmale ci li nga xamante ne nii rek moom mooy comité local de développement boobee nag ñeewal waajtaayu gàmmu ko Kër Madiabel lu ni mel ñu koy xaarandi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2026 xew-xew boobee nag dajale woon ñi nga xamante ne ñoom ñooy comité d'organisation ba ak lii di kilifa aada yi nekkee foofee nga xamante ne nii rek moom mooy commune bu Wakanguna dinañ ci ñëw ci yaatal ginnaaw loolu Babacar Ndaw dina fa jaar nafaral ñu wàllu tàggat yaram xët wu ñaawal wér-gi-yaram ñu jaar fii daal di ko nafar mbokk yi lii moo gën a fës ngeen taaxeer lu ñu daal di koy faram-fàcce. xibaar yi ak Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum lañu koy dooree Pape Da Fall mu féetewoo ci xarale gi ci kàddu gi ma feggoo ceek Ñaxana Tunkara Ndiaye madame Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Dado. xibaar yi dañ koy yaatal ak li nga xamante ne nii rek moom mooy limu koppar yi nga xamante ne nii bokk moomel gu Daaru Salaam génnee na ko rek daal di ko jëm ci fourniture ngir jëmbale élèves ya nekk ca commune am. waaw Mame Dado noonu la demee alxames bi yemboog fukki fan ak juróom ci weeru octobre bi municipalité bu Daaru Salaam daal dinay séddale ay fourniture scolaire daal di koy jébbal rek directeur yi l'école ya féetewoo ci commune boobee ngir ñu mën koo jox ñii di ndongo yi boobule initiative nag daal di oyofal loolu yenn bi yenn famille yi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw waaye tamit fexe rek ba bépp ndongo daal di matal lii di ay matériel am ñeewal ubbiti école bi budget bañ ca génnee nag ci fourniture scolaire yooyu mu ngi toll ci juróomi million ci suñu koppar buñ sukkandikoo ci monsieur le maire bu commune bu Daaru Salaam monsieur Moustapha Thiam mu ngi am mbégte bu baax a baax jëmee ci directeur école yi loolee nag ginnaaw bañ amalee ay taux yu am solo lool ci seen biir commune ba nettali bi ñu ànd seeg soxna Khadija. dépense bu bari bi nga xamante ni way juru ndongo yi ñu ngi koy def ci fourniture xale yi loolee lu war a mën a wàññeeku la loolee waral sax ba maire commune bu Daaru Salaam di monsieur Moustapha Thiam ci lëkkaloom ak njiital école élémentaire yi moom moomee daal di maye ay fourniture scolaire jagleel ko ndongo yi. bés bi lu ko waral moo doon taseeg suñuy ñi nga xam ne tey jii mën nañu wax ne ñooy suñu conseiller technique en éducation mooy les directeurs d'école nga xam ne tey école yi yëpp ñoo leen ci teewal ñooy seen kilifa yi fa ñu nekk ñu amoon ndimbal loo xam ne dañ koy defal élèves yi muy fourniture pour que tey ñu contribuer si li nga xam ne moom la parents d'élèves yi war a jëndal seen doom yi def ko si école yi donc mairie bi indi si contribution budget bi nga xam ne tey jii moo jëm si wàllu fourniture yi bu ñu koy xool presque mën na juróom benn million maanaam day toll si juróom ak lu topp donc loolu dañ ko jagleel njàng mi waaye budget éducation du yem si loolu waaw normalement comme am nañ ay cases des tout petits yoo xam ne dañuy yokk lii aussi en même temps aussi donc mën nañ yokk normal na ndongo yaa ngi yokk classe yaa ngi yokk boo yokkee cere da ngay yokk ñeex mu ngoog. mu nekkoon ab buntu ci maire commune ba mu daal di fësal mbégteem ci directeur école yi gannaaw ba nga xamante ni amal nañ résultat bu mucc ayib ca commune ba. occasion lay doon aussi ñu saafonteeg directeur yi waaye en même temps aussi ñun en tant que maire aussi te ñoom ñu nekk suñuy loxo si jëm si wàllu éducation. ñu mën a gisee ñoom ñu échanger ñu weccoo xalaat ñaaxante waaye ñun ñu amaale occasion yi féliciter leen ci liggéey bu mag bi nga xam ne tey jii defal nañ ko Daaru ku xam commune Daaru fa mu dooree ak fu mu toll tey ci éducation di nga xam ne taux bi wàcc nekk 13% xoolal nga jógee ko aussi 13 ñëw ba ñuy wax 88% donc loolu sori na de. ca wet ga ki yor kàdduk directeur école yi di monsieur Omar Sow moom moomee di rafetlu accompagnement maire jëmee ci jàppale xale yi ci ay fourniture loolee di fësal engagement autorité yi jëmee ci njàng mi. mbégte lañ ci am parce que gis nañu daal xale yi berale leen loxo te loolu moo suñu sàkk ku xam enseignant Daaru Salaam comme Daaru Salaam sont sur engagé excès d'engagement dafa am commencé nañ sax mais xale yi amuñu woon bagage mais lii dañuy permettre ñu tàmbali njàng mi. moom maire Moustapha Thiam mi ngi dëgmal ay liggéey ci yenn école yi féetewoo ci commune am lépp rek ngir gën a yokk condition élèves yi ci seen njàng mi.
dañuy desandi ba tey ci séddaleem fourniture scolaire yooyu ci municipalité bu Daaru Salaam nga xam ne jébbal nañ ko ñi di directeur d'école yi féetewu ci commune ba ngir ñu mën koo jox ñi di ndongo yi ci loolee nag président commission d'éducation bi di wuyoo ci turu monsieur Moussa di ñëwaat rek ci composants yi nga xamante ne jot nañ koo jënd ñeewal fourniture scolaire yi ñu mën cay lim 900 crayons yu weex 800 ardoises 600 cahiers yu 200 pages ak yeneen ñu teewlu ko ci micro Soxna Khadija. boo xoolee ci li nga xam ne moom mooy craie blanche jënd nañ 900 paquets li nga xam ne mooy craie couleur jënd nañ 500 paquets li nga xamante mooy ardoise am na 800 ardoise li nga xamante ni mooy cahier double ligne yi mu ngi nekk 700 cahier 50 pages yi ñu ngi nekk aussi 700 yi nga xam ne mooy cahier 100 pages yi mu ngi nekk 3000 xam nga cahier 100 pages yi lu tax ñu jël ko multiplier ko mu gën a bëri yeneen cahier yi mooy que cahier 100 pages boo xoolee tey di C1 au CM2 dañuy utiliser cahier 100 pages li nga xam ne mooy cahier 200 pages yi nga xam ne généralement troisième étape bi ñoo koy utiliser ñoom ñu am ci 600 paquet big bleu yi moom la doon maire doon évoqué sànq loolu dafa am benn confusion bu ndaw rek buñ ci am parce que si paquet entre paquet ak boîte si lañ am confusion looloo tax ñu am ci nombre boo xam ne ni bu xaw a bëri la parce que man dama exprimer en boîte bon ba may exprimer dama yaakaaroon nañu en boîte lay jënd mais ñu ma bindi paquet donc foofu la confusion bi am moo tax ñu jënd si nombre 15000 donc 300 boîtes lañ si jënd crayon noir aussi tamit jënd nañ ko au nombre de 1000 ak li nga xam ne nii mooy règle mètre ñoo am si aussi 150 donc loolu mooy matériel bi nga xamante ni moom lañ jënd war ko ventiler si école yi. ñu jaajëfal ko bu baax moom Soxna Khadija dañuy desandi ba tey ci ubbiti école bi nga xam ne bañ ko armalee mu ngi toll si juróom-ñetti fan ci weeru octobre fii ci réewum Sénégal ginnaaw ba ndongo yi amee nag ñetti weeru vacances fii ci Saint bu Nioro commune nemmeekuñ fa ba tey teewaayu ndongo yi ci anam mu waree naam sax bu dee personnel administratif yi enseignants yi ñoom respecté nañ concept ibbi tey jàng tey ba tey rek ndongo yi ñoom ñu ngi ñëwuñu ngi desandi ba tey ci loolee nag boobule établissement mi ngi wéy rek di jànkuwanteel ak ñàkkum enseignant ba loolee waral sax yenn ci professeurs yi ñoom seen horaire dafa chargé wu bu baax a baax reportage Mame Yacine Diagne. comme ubbi tey jàng tey lañ defoon instant yi classe yëpp ñoom démarré nañ seen cours yi normal. loolee nag mooy tolluwaay ba ñu nemmeeku ca CM Nioro commune nga xamante ni nag principal ba di monsieur Babacar Niang lim xam ne rek moo di bari na ci ndongo yi ñoo xamante ni ba tey ñëw. la majorité des élèves nag ñu ngi def cours instant yi nii mais nag élèves yi tàmm nañ am na ñoo xam ne moom noo def ñu xaw a jouer un peu les prolongations waaye ku ci ñëw aussi da nga ñëw fekk sa camarade de classe yi def loo xam ne li difficilement nga koy rattraper moo tax aussi ñu ngi ñaax parents yi aussi ku nekk na teel a bàyyi doomam comme ça ñu ñëw jàng. donte nag jagleel nañ leen ndongo yi takku ba woo ci primaire bi nga xam ne ni loolee coppiwul dara seenu ko tëralin. bon naam ren suñ admis entrée en sixième yi bëri nañ lool waaye ba tey ñu ngi ci suñ fourchette 5 classes de sixième yi ñu amoon yi daaw avec les mêmes effectifs yi xaw nañ dépassé tuuti rek waaye quand même c'est gérable moom vraiment on n'a pas de problème de salle de classe parce que benn classe rek moo ciy tourné. jafe-jafe ba nag mi ngi ci ñàkkum enseignant bu doy. foofu nag le problème bi nekk parce que ñun am nañ benn déficit en professeur am nañ ay professeurs yoo xam ne dañoo retraité yoo xam ne kenn remplacé wu leen am na ñoo xam ne depuis daaw lañ demoon tamit te kenn remplacé wu leen ñooñu nag moom moo tax ren moom charge horaire moom dafa diis trop ci professeurs yi. ñu daal di wax ba tey ci wàllu njàng ak njàngale ni ñu ko tëralee bi réewum Sénégal bokk na ci rek ñeenti pàcc lu ci mel ne préscolaire élémentaire moyen ak secondaire ci loolu nag mouvement G7 daal di ëmb syndicat jàngalekat yi ñoom nag daal di amoon nañu rek seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi niki juróom-ñetti fan ci weeru octobre loolee nag ngir daal di yëraat rek tolluwaay bi ci loolu nag nga xamante ne nii jëm na ci wàllu njàng meek njàngale mi yenn ponk yu bari nag nga xamante ne nii gouvernement bi daal dina ko jël ba muy ama conseil interministériel jëmee rek ci waajtaayu ubbiteeg école googee am na nag ab ñàkk déggoo ci ay points yoo xamante ne nii am na ci diggante syndicat ba ak ñoom nga xamante ne nii ñu ngi ko amuloon juróom-ñetti fan ci weeru octobre
koppar loolee dañu ci ànd ak monsieur Aliou Touré nekk secrétaire site CUSEMS bu Nioro ci waxtaanam ak Ñaxana Tunkara Ndiaye. mouvement G7 ëmb ay jàngalekat amaloon ab grève niki juróom-ñetti fan ci weeru octobre bi buñ sukkandikoo ci monsieur Aliou Touré nekk secrétaire général CUSEMS bu Nioro waaye it bokk ci boobule mouvement di xam ne rek ne waa G7 lu leen tax a jóg bokk na ci autorité yi ñu bàyyi xel situation bu métti bu ñu jànkuwanteel la ci l'école yi. li waral grève bi mooy juróom-ñetti fan ci weeru octobre bi ñu génn syndicat yooyu dajee ci biir G7 ñoo defoon conférence de presse di gëstu ci situation bi école bi nekk fu mu ne nii ak xool yan solution lañu mën a andi ci problème yi am ci biir loolu ci lañ gis ne daal am na lu ñu naqarlu mooy état nu mu doxalee ak syndicat yi par rapport ak ay engagement yu mu jëloon war ko matale ci ay accords yu ñu amoon ak moom te ba tey mu des bi ci jiitu mooy problème mu jàngalekat yu ñuy wax décisionnaire mooy ñi nga xam ne dugg fonction publique fekk dañu âgé seen situation muy lu métti lool bu ñu demee retraite ñu ngi ñaxtu tamit luñ soxla mu arrêté mooy bor bi ñuy joxe jàngalekat yi ñu tuddee ko rappel liñ koy dagg ci impôt dafa ëpp lool ba jaaratul yoon ñu ngi soxla xaar état tamit mu convoqué mu wootee fu ñu daan dem di comité de suivi des accords mooy ndaje bi nga xam ne moo doon toog di évaluer di gëstu ci accords yi amoon lu ci matagul xool fi mu toll ñu waxtaan ci ba déggoo ci ñu ngi xaar tamit jàngalekat yi waroon a former fee ci école normale wala inspecteur wala feneen ak feneen ñu former leen ci lu gaaw ñu ngi xaar tamit banque yi près DMC bi ñuy jox jàngalekat yi banque yi versé ko. lii di plan d'action G7 bi nag nii la tëddee. alarba la commencé woon d'abord dañ ne weeru octobre bi dañ ko tuddee octobre rouge di takk ay brassard yu xonq alarba dañoo def débrayage à 9h alors bi ñu génnee nii le 15 alxames le 16 ñu def grève totale loolu mooy plan d'action ñu décrété. moom monsieur Aliou Touré di xamle ba tey rek nii lii di syndicat yi nag fas yéene ñoo wëyal seenu grève bu dee nemmeekuñ ci benn avancement ci waxtaan yu ñuy amal ak gouvernement bi. léegi nag ban suite la ñu am après bu plan d'action amee dañuy dem évaluer ko natt ko. mu ci yokkaat rek ne première phase bi ab yëglu la woon rek ngir autorité yi mën a bàyyi xel lu ñuy kaas. xibaar yi ci RIP FM. ñu daal di wel xibaar yi ba tey ci la 88.7 ndax ponk bi mbokk yi dañ dina leen ko junjoon ci les bopp xibaar juróom-ñaar fukkeel bi yoon ak juróom-ñett di édition Gammo Médina Niassène Kër Madiabel ñu ngi koy xaarandi nag niki samedi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atuma 2026 am ndaje nag amaloon nañu ko ca ngir rek daal di yëraat soxla yeeg bëgg-bëgg yi nga xamante ne nii ñeewal na gàmm googee ngir mu jaar ci anam bu mucc ayib ci loolee wit acteurs yi mu soxaloon yëpp daal dinañu fa teewoon am ak weccoo ci mbir moomee ana rek yal na ca mën a andi ay matuwaay ak jumtuwaay ba nga xamante ne nii gàmmu ga dana mën a jaar ci anam bu mucc ayib kii di Cheikh Ibrahima Thiam moo nu fa teewaloon. ci waajtaayu gàmmu Médina Niassène Kër Madiabel di xew-xew diine bu mag autorité administrative bi autorité locale yi ak kilifa diine yi ñu dajee woon amal ab comité local de développement CLD le sous-préfet de Wack Ngouna Samba Adolphe Sidibé di dikkaat ci li waral ndajee bi. waaw donc tey dañ daje woon fii Kër Madiabel ci mairie bi pour waxtaanee wala boog préparer li nga xamante ne mooy gàmmu Médina Niassène ci bien entendu biir Kër Madiabel ci édition bi nga xam ne mooy 2026 événement bu ni mel nag boo koy dëgmal faaw nga waajal ko moo tax ñu woote ndaje. ci wet ga Serigne Aliou Barham Niass di représentant Médina Niassène ci autorité yi di jëmale ay kàddu ngërmande ci sous-préfet bu Wack Ngouna ci taxawaayam ci gox bi. di rafetlu bu baax teewaayam moom ak équipe am di wax na itamit du guleet nii la mës di def ak ñun. depuis mu ñëw fi ba léegi CLD bi moo ko njëkk a tenir mais du ñu fàtte lu mu waxoon daf ne woon bëgg ma mu nekk rek CLD boo xam ne dañ koy tenir waaye dama bëgg mu am impact ci événement bi. Mamadou Sy di représentant maire bi di rafetlu participation mairie bi ci lu jëm ci wàllum wisitu gàmmu googu. participation maire wax na ko du doon participation boo xam ci benn fànn lay doon lu tubaab de participation multiforme multisectorielle ci nga xamante ni mooy sécurité ci éclairage ci hygiène ci santé lépp mairie da ci dugal loxoom. gannaaw yooyee kaddu ñu woote ab bennoo ak responsabilité collective bu ñu lancé ngir garantir réussitu gàmmu gi di symbole gëm-gëm jàmm ak cohésion sociale ci Médina Niassène Kër Madiabel. ñu jaajëfal ko baax moom Cheikh Ibrahima Thiam. ab lëlub tàggat ñetti fan la waa SEDAF bu Nioro amaloon ak seen lëkkaloo ak waa programme yoonu migration digitale jagleel ko ndaw entrepreneur yi féetewu fii ci département bu Nioro boobule formation nag mi ngi lalu woon ci wàllum digitalisation rawatina ci métier numérique yi ngir ñu mën a amal bu baax a baax seen ay business ngir ñu gën cee am ay yaatal dañ ci
teewlu monsieur Maron nekk journaliste web nekk formateur communication digitale et responsable programme yoonu migration digitale ñu teewlu ko. Mon nom c'est Jo Maron, je suis un journaliste web en même temps formateur en communication digitale et le responsable du programme yoonu migration digitale qui forme les jeunes aujourd'hui à Nioro. SEDAF directrice bi bu ñu wooyee dañ ko ne dañ ci sawar pour ñëw jàppale ndaw ñi pour ñu gunge leen ñu mën a jëfandikoo xarala yi donc ñu gis ne Nioro bokk na ci département yu am solo yoo xam ne am na ay ndaw yi fi yëngu ci entrepreneuriat ñu gis ne entrepreneuriat tey mënoo ko def ba mu dox ni mu war a doxee bu fekkee ne jëfandikoo xarale yi maanaam lu numérique ci côté boobu sax la ñu ne maintenant bu ñu ñëwee fii ci Nioro ñu tàggat ndaw ñi ci naka la ñu defee vidéo parce que bokk na aussi mbirum infographie nga wax leen ne aussi marketing digital naka nga jaay ci internet parce que nous avons constaté que ces jeunes aujourd'hui utilisent tous ces réseaux sociaux là mais ces outils là il fallait les comprendre davantage et voir les opportunités au lieu de perdre leur temps sur les dérives pour que wax leen ne tey lu ngeen mënta def mën ngeen utiliser li nga xam mooy xarale yi parce que tey mën nga nekk Nioro di jaay ku nekk Dakar wala ku nekk Kédougou wala ku nekk France sax gis sa produit ci internet daal di commander nga jaay ko sa produit donc dañ leen bëgg a woon ne rek importance bi xarale yi am maanaam le numérique pour dire aux jeunes voilà les opportunités on vous forme sur ces modules et vous pouvez développer vos business votre activité votre entreprise grâce au numérique là ñun li ñu gën a ñor mooy bëgg nañu ndaw boo xam ne mu ngi yëngu ci dara mu jëfandikoo internet bi daal di mën a jaay wala mu fësal li muy def au lieu que ñu mu jël gaal daal di dem bitim réew risqué vie am to xamul ndax dina réussir foofu moo tax bi ñu taxawalee programme bi ñu wax yoonu migration digitale dañ leen ne jël leen beneen yoon boo xam ne du nekk yoonu gaal mais yoonu xarale yi la da ngay toog fi nga dëkk nga mën a yëngu ci am ay activité jaay fi nga nekk réussir gagner sa vie et donc c'est une belle turbine aujourd'hui pour dire à ces jeunes là activez-vous dans le numérique. dañuy desandi ba tey ci boobu la lu tàggat ñetti fan ñu amaloon xam ne mu ngi tëddoon ci wàllum digitalisation ci waa SEDAF bu Nioro jagle woon ci lëkkaloom ak programme yoonu migration digitale loolee nag ñu jagleloon ko ndawu entrepreneur yi féetewu fii ci département bu Nioro boobule mbir nag ñii di participants yi daal di koy rafetlu bu baax a baax waaye nag programme yoonu migration digitale boobee nag fas yéene mu gunge ndaw entrepreneur yooyu jëmee ci wàllum financement. si lu jëm ci seen mission SEDAF bu Nioro ak lëkkaloom ak waa programme yoonu migration digitale ñoo amuloon benn lu tàggatu ñetti fan bu ñeeloon fukk ak ñeent ndaw entrepreneur yu nekk fii ci département bu Nioro mbébét bi nag mooy rek ñu fexe jàppale leen ngir ñu mën a développer seen activité jaarale ko ci xarale yu bees yi madame Koumba Kade Ndiaye di directrice bu SEDAF. dañoo choisir may les jeunes filles benn formation en digitalisation mais aussi ñu jël quelques jeunes yu góor ñoo xamante ne dañuy entreprendre mayaale leen ci chance parce que digitalisation mooy li nga xamante ne moo xew mooy li nga xamante ne mooy jàppale xale yi ci seen entreprise yi ñu mën koo gën a wone à travers les réseaux sociaux. ci boobule occasion nag ñenn ci participants yi nag di fësal seen satisfaction. formation bu mucc ayib la parce que man am na si yu bari yoo xam ne xamuma ko woon ci wàllu affiche logo carte visite loolu yëpp tamit jàngal nañu ko am naa ko si dañu permettre tamit lu ñuy jaay lu ñuy produit danañ ko mën a poster ci réseaux sociaux yi ñi mën koo gis si anam bu mucc ayib macha allah. fii si SEDAF bu Nioro formation bi am na njëriñ dinañu permettre de découvrir des nouveaux logiciels yoo xam ne pour mieux manipuler les réseaux sociaux pour mieux vendre suñu produit yi. ci beneen wet gannaaw gi monsieur Jo Maron nekk journaliste web nekk itam formateur en communication digitale nekk responsable programme yoonu migration digitale di xamle ne rek ne seen initiative mooy fexe rek renforcer compétence numérique ndaw yi bu ko defee rek ñu mën a assurer seeni gunge ginnaaw bu ñu amalee formation bi. programme bi ñun amuñu moyens yi war pour mën a financer ndaw yi ñun dañu joxe financement mais dañu joxe xam-xam joxe suivi bi joxe lépp loo xam ne ndaw mi mën na ko xam ci technique pour mën a jaay produit bi. ci njeexitalu boobule atelier nag participant bu nekk jot nañ ko jox ab benn attestation fin de formation buy wane ni session de formation boobule jeexal nañu ko nga xam ne ñu ngi ko accès woon ci digitalisation ak entrepreneuriat moderne. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. yegsi nañ si tàggat yaram ñi si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM lépp li nga xamante ni moo jëm si wàllum tàggat yaram dañ ko daal di doore ak football la Ligue Pro saison 2025-2026 entraîneur yu équipe Ligue 1 ak Ligue 2 nag daal dinañ leen woo si ab session de formation ñoom ak Ligue sénégalaise bu football professionnel moom Ligue sénégalaise bu football professionnel nag dana organiser sa session de formation pour entraîneur Ligue club yi di Ligue
Ligue 1 ak Ligue 2 pour ñu daal di démarrer li nga xamante ni moom mooy saison bu bees bi alors que nag championnat Ligue 1 dina débuter fii ak semaine ñoom entraîneurs yi nag ñu leen daal di woo si ab session de renforcement de capacité samedi 18 ak dimanche 19 octobre lay doon foofu sa résidence Lat Dior bu Thiès moom session boobu nga xamante ne organisé nga xamante ni Ligue sénégalaise bu football professionnel moo ko daal di organisé dina permettre entraîneurs yi ñu daal di réactualiser waat seen connaissance di échanger ak orientation technique yu bees yi renforcer aussi seen i compétences pour mën a accompagner li nga xamante ni moom mooy équipe bi si ab pour communiquer moom Ligue sénégalaise bu football professionnel nag mu ngi insister si présence su entraîneurs yi ñoom ñëpp ñu teew fa si ñu teewal fa seen i club muy Ligue 1 ak Ligue 2 ndax session de partage boobu dana bokk si li renforcer qualité ak si compétition yooyu noonu puis prochain championnat bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. ñu wax si leneen muy mondial 2026 Sénégal daal dina assuré te tax rek mu bokk si chapeau 2 bi si tirage au sort bi moom ñoom ñooy nag assuré nañ seen qualification talaata bi ñu génn ni ginnaaw bu ñu dóoree kii di Mauritanie ticket boobu nga xamante direct lañ def ak classement FIFA bi ñu am dana leen assuré ñu daal di figurer si pot 2 bi si tirage au sort bi nga xamante ni jàpp ko juróomi fan si weeru décembre bii di ñëw États-Unis foofu sa Kennedy Center de Washington qualification boobu si coupe du monde 2026 nag si bëri si trêve internationale bi ñu def si mois d'octobre lépp si loolu foofu la leere ñaar fukk ak juróom-ñett si ay sélection ñoom daal dinañ am seen ticket pour daal dinañ am seeni ticket pour wutali États-Unis Mexique ak foofu di Canada été bii di ñëw si total 48 ñoom ñooy participer si compétition boobule si nation yooyu nag bokk na si équipe bii di équipe nationale bu Sénégal ñoom ñooy nag daal dinañ sécuriser seen 4e participation ginnaaw victoire boobu nga xamante ne am nañ ko mardi seen diggante ak Mauritanie ñu daal di ko dóor ñeenti bal si dara mu yem ak nag ñuy jeexale seen xibaaru tàggat yaram jox daje rek beneen yoon. yegg si nañu ci xët wu ñeel wér gi yaram. xët bu ñeewul wér gi yaram ajuma ji di dalal monsieur Diargon Mballo nekk responsable éducation et d'information en santé sociale ngir waxtaanee activités yi ñëwal prévention xeex cancer ci biir district sanitaire bu Nioro yaatali ñu ànd seeg Mame Dado Dieng. yegg si leen jàmm weeru octobre bu nekk nag ñu jagleel ko lu ñuy wax campagne octobre rose muy fàttali nag solo bi dépistage cancer du sein am mu nekk nag cancer di gën di sonal jigéen ñi ci district sanitaire bu Nioro ay activité yu bari nag daal dinañu ko naal jëmee ci ay sensibilisation waaye it gunge askan bi bu nu sukkandikoo ci monsieur Diargon Mballo di responsable éducation information ci boobu la structure. activité octobre rose bi déjà district sanitaire am na activité yoo xam ne ni tey mu ngi ko ciy def donc lu mel ni tey caravane de sensibilisation mais aussi ñu ngi am yaakaar ni avec partenaires yi ñu am 3 sorties yoo xam ne ni yu mag la ñu mun a jëmmal lu mel ni Gentkay lu mel ni Kër Mandongo lu mel ni Kër Maba ñu mun a ko couvrir pour mën a dimbale askan boobu ñu mën a jot seen bopp ci li nga xam ne moom mooy saytu feebar. boobule campagne naa la it bokk nañ ca amal ay ñaq jagleel ko xale yu jigéen yi ki nga xam ne ba tey di Diargon Mballo. te doom ñoo toll foo xam ne ni tey duñ ci war a taxaw mais képp koo xam ne nii am nga doom bu jigéen boo xam ne am na juróom-ñeenti at jàpp fukki at ak ñeent nga fexe mu motal vaccin am maanaam dem ñàkku ji ñàkk bi ñaari yoon la soo ñàkkoo maanaam ci weer bi boo demee ba mois de avril maanaam juróom-benn weer après nga ñàkk war nga jël sa 2e vaccin yow tu es couvert moo la mën a aar ci li nga xam mooy feebar li nga xam mooy cancer col de l'utérus. laaj bi samp nag mooy ani lan moo waral tànneefu xale yu jigéen ñi ñeewal at yooyu lii nag la ci Diargon Mballo daal di xamle. ku fukki at ak ñeent yemale ko parce que bu fekkente ni dem nga ba commencé active maanaam nga nekk ci néegu sëy vaccin bi amatul ci yow njëriñ. loolu moo tax ñu jàpp ne xale yi am juróom-ñeenti at ba fukki at ak ñeent nekk dugguñu ci néegu sëy ñooñu war nañu mën a def vaccin. ci lu soxal jigéen ñi nekk ci néegu sëy Diargon Mballo dellu rek leen di gën a soññu ñu amal li ñuy wax dépistage. ñi nga xam ne nii xëy na amuñu yoon sens ñàkk boobu am yooyu il faut aller se faire dépister nga dem xool sa wér-gu-yaram. mun nga teg juróom-benn weer yu ne nga dem xool sa kanam est-ce que yaa ngi dund ak doom mu ngi lay jege wala leneen pour nga mun a am taxawaay bu ngay mun a def donc nañu fexe wax dëgg yàlla ñu yaatal ko pour ñu mun a jàppalante ci li nga xam ne moom mooy feebar bi. jeex na tàkk tey jii léegi dig daje aljuma laata boobee ñu leen di soññu ngeen toppatoo seen wér-gu-yaram. RIP FM.
mu ngoog mbokk yi ñu gërëm leen sant leen ponk boobu nag moo daal di buuxal yi jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës. li ci gënoon fës bokkoon na ci juróomi million ci sunuy koppar mooy lim bi nga xamante ne nii rek municipalité bu Daaru Salaam daal dina ko jënd ay fourniture ngir daal di ko jagleel élèves am yu féetewoo ca commune am ngir rek jàppale leen ci njàng meek njàngale mi teewlu ngeen ci monsieur Moustapha Thiam di maire commune bu Daaru Salaam ginnaaw loolu mbokk yi àddu woon nañu rek jëmale ci gàmmook Kër Madiabel loolee nag ñu koy xaarandi ndiki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier atum 2026 ci loolee nag amal nañu ci ab CLD lu ni mel nag dajale woon na acteurs yu mu daal di soxal yëpp ponk yi nga xamante ni moom mooy wéyal boobule xew-xew daal dinañu ko yëraat bu baax a baax ci loolee wét ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibrahima Thiam daal dinañu woon fa teewal tàggat yaram ñu àndoon ceeg Babacar Ndaw xëy du ñëwaloon wàllu wér gi yaa xam ñu jaar fii nafar ko mbokk yi ñu gërëm leen sant leen lii moo fi ruusee woon ci xibaar Pape Daw Fall moo féete woon ci xarale gi ci jàppandal gi ab sa sow ci kàddu gi Mame Dadou Dieng feggoo woon ceeg Njaxana Tunkara Ndiaye madame Ndiaye ma gërëm la sant la bu baax yow it maa ngi lay gërëm di la sant Mame Dadou mu ngoo ko jërë ngeen jëf mbokk yi ñu leen di ñaanal jàmm del du ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf